sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow yaa raw ci sowu bi yow yaa raw ci réew yamin yaa raw ca ganaar yaay njiit ci penku bi yow yaay njiit ci sowu bi yow yaay njiit ci réew yamin yaay njiit ca ganaar yaa gën ci penku bi yow yaa gën ci sowu bi yow yaa gën ci réew yamin yaa gën ca ganaar yaa man ci penku bi yow yaa man ci sowu bi yow yaa man ci réew yamin sëriñ bi yaa man ca ganaar yaa moom ci penku bi yow yaa moom ci sowu bi yow yaa moom ci réew yamin yaa moom ca ganaar. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi seetaan Kër Niang TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziar di leen dalal jàmm ci seen émission bi di 18 safar ci Kër Niang TV tey nag ñu am mbégte bu baax dalal ki nga xamante ne moo di Serigne Mbaye Niang nekk conseil fële ca maire bu Touba nekk tamit porte parole bu xalifa bii di Serigne Bara Niang nekk xalifa Serigne Modou Fadiama Niang di porte parole bu famille Kër Niang waaye tamit nekk kilifa diine bokk ci kilifa diine yi fii ci Touba ak Kër Niang Serigne bi ginnaaw buñ la nuyee ziar la ñu bàyyi la nga nuyee ak suñu ay internet. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu bokki Kër Niang bokki Kër Niang TV bokki Touba bokki département Mbacké région Diourbel bokki biir réew mi bokki biitu réew maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké yàlla yàggal ko di wéral ko ba am àggale naal yi mu naalal Sëriñ Touba ba def yeneen nam àgg moo ko yéene ak ku bëgg ànd ak mboolem njabootu Sëriñ Touba ak Sëriñ Touba barke Sëriñ Touba ñaanal Sëriñ Cheikh Niang mi nga xam ne moo njëkk a doon sët bu wuutu maamam fii ci Touba Kër Niang te def fi liggéey bu am solo yàlla yokk ay leeram barke Sëriñ Touba ñaanal Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Niang mi nga xam ne moo ko wuutu bi mu fi jógee léegi te am yéene liggéeyal maamam yàlla na ko yàlla jàppale taxaw ko may ko wér may ko gulfan ba mu àggale lépp loo xam ne sëriñ bi tàmbali woon na ko ba mu def yi boppam moo ko yéene ko bëgg a moom ci barke Sëriñ Tuubaa. jërëjëf sëriñ bi ginnaaw bañ la nuyee tey nag ñu ñëw waxtaan bëgg a waxtaan ak yow gis nañ taxawaay bi nga xamante ne am nga ko ci màggal gii nga xamante ne mooy màggal Touba ak tamit màggal yi am ci dëkk bi yëpp du demee ni màggal Kër Niang gi ak yeneen màggal yi nga xamante ne yëpp danañ ci woo kii di xalifa sëriñ Modou Fadiama tey nag ñu wax waxtaanee mbirum soxna Aïda Diallo gis nañ coow li ci am lépp ci dëkk bi at mu nekk tàmbali depuis daaw ba ren ñu gis ni jege nga ko tamit am nga moom ay relation bala ñuy dugg ci waxtaan yi rek dama ndax mën ñu nga leeral ñu soxna Aïda Diallo depuis kañ nga xamante moom ak naka ngeen xamante. jërëjëf loolu dama ne woon duma ci wax sax ndax benn yoon laaj mo sax mooy daaw mais dama ne dutuma ci wax soxna Aïda Diallo man bañ a xamante dafay yàgg la tax ñu xamante boroom këram Cheikh Béthio moom la Serigne Saliou Mbacké Serigne Touba man moo doon sama xarit doon sama wëllëre may dem ci moom muy dikk ci man ñuy taxlante di seq teraanga moom moo doon sama xarit doon sama wëllëre loolu mooy relation bi ma xamale ak moom. voilà kon sëriñ bi ndax mën nga ñoo dikkal ci li nga xamante ni moom moo di soxna Aïda Diallo ak coow li ko topp ci màggal gi nan nga gisee coow li topp ko ni ba pare yow nga nangoo fësal wane ni man damaa ànd ak moom ak donte murid yu ci bëree bëri contre nañ ko ngir li sëñ bi di am ak moom ay yenn wax yi ni ki daaw déclaration bi mu defoon ci moom ba waxaan ba àggoon ci sax ni nan ko sànni ci sën bu nangu te dégg ndigal yow lan moo tax nga nangoo feeñal topp ànd ak nga ànd ak soxna Aïda Diallo. waaw damaa jaxasoo moom xam li mu nekk sëriñ bi moom lam wax woo ko soxna Aïda Diallo donc sëriñ Mountakha yàlla nañu ko yàlla fayal sëriñ Mountakha moom day wax ne li yàlla digle yonent bi digle ko Sëriñ Tuubaa digle ko moom la digle na mu ko digalee Aïda Diallo noonu la ñu ko digalee ñun ñëpp digle ak tere moo ko war te ca loola la ne su fekkoon dana man dama koy farfarloo ndax kon Aïda borom cër waaye man damaa def sama cër li ma am day doon sëkk waaye nag damaa ne ci biiram xam la nekk sëriñ baa ngi digle ma ngay def digal ma ngay tere ma ngay moytu lu ko tere man loolu laa xam ci moom ndax munoo déplacé wu dem ba fa mu dëkk mu nga gis mboolam yi toog mu di leen digal lu baax di leen tere lu bon te fii adduna si toll dara du man yàlla dafa def bépp journaliste bu dikk laaj ma seq ma am rafet njort ci yow dama lay jox sama waaye dama la dugg jox waaye xam naa ne nit la koo xam ne ku bëgg Sëñ Tuubaa ku
amul yar la ku amee teggin la ku bëgg jàmm la te réew mi ne dafa laaj jàmm yeneen yi ci des nag ay détails rek du ma ci dugg man daal li ma xam moom weddiwul ndigal sëriñ bi te it moom naa idaal maa nan nga gisee mbooloo mi nga xamante ne sëriñ bi nee na ko buñ ko topp mu continuer di ànd ak ñoom ba léegi sëriñ bi it waxu ko bu ko mbooloo mi topp de loolu nit ñi ñoo koy wax waaye sëriñ bi moom li yàlla digle yéen digle ko suñu tubaab digle ko loolu rek la digle te loolu yamale ko ci ay da jàll dëgg la adduna sëpp moom waxi yàlla ak yéen suñu tubaab la jot nit waaw en tant que kilifa diine ndax doo am lu la naqari boo gisee ak jigéen di jiite ci yoonu murit ay taalibe ñu ñëw di jébbalu ci moom comme ni ko taalibe mi defee ndax yow loolu doo am lu la ci metti en tant que kilifa diine ci yoon wi soxna ay da jëwriñ la borom këram moom la sëriñ moom la gis kilifaam muy sëñ Saliou defar sëñ Béthio bi mu ko defaree sëñ Béthio di fal ak jëwriñ ni mu ko falee ni la falee ñeneen yàlla dogal bi sëriñ bi làqu la ñam ko boole doon mu doon seen jëwriñ ñu ñaa dikk ni ko yaa ñu doy waaye moom li mu wax ma dégg ko nee na moom du ko di bopp sëñ Béthio xëccëwutu xilaaf ay nit lañ ko booleel kilifa ama ko booleel ñoom bañ demee ba seen kilifa làqu ci seen i bët ñoom ñu wéyal loola nit ñi ñoo ne ko yow la ñu sëñ bi boole la moom demut ci kenn wëriwut kenn de wóoyuwut kenn nit ñeel ay nit ay taalibe yoo xam ne sëñ Béthio lañ xam moom lañ gëm d'accord ñoo ko topp ne ko yaa ñu doy lan moo war moom nag moo gën a wóor maa leen di moom dëgg la lan moo waral la màggal ku jot rek depuis ba Cheikh Béthio gaañoo ba léegi màggal ku jot rek day jur coow ci lu bëree bëri ci yoonu murid moom soxna Aïda Diallo daaw def na ko ni keneen tamit mu tollante waat ko lan nga jàpp ne lan mooy andi coow yooyu noonu loolu nit ñi ñoo ko ci indi ñi ci bokk ñoo ko ci dugal gis nga lii day diggante Aïda Diallo waa ko seen Béthio problème famille rek la te problème famille ñun ñi kenn ku ne am nga ko sa kër bàyyi fa dëkk bu ci ñëpp ga génnoon bàyyi famille ba kese léegi tey jàmm ñooy wax naa dafa am doom yoo xam ne sëñ Béthio leen jur ñu tudd Serigne Saliou sant Thioune yàlla bàyyi dañuy màgg buñ doonee mag dañuy ñibbi seen kër bàyyi téye seen kër bàyyi ànd ak seen i mag ànd ak seen i taalibe kon coow amu ci nit ñee ko ci indi waaye bu doon soxna ay def képp ak waa ko sëñ Béthio yi coow du am ay nit ñoo ci dugg di ci wax lu ñu war a wax ak di ko ci def waaye bu doon famille ko sëñ Béthio képp coow du am soo gisee ma koy leer man sëñ Béthio mooy sama wala ñun nag dañ ne kóllëre ginnaaw lay féete man képp koo xam ne seq naa yow kóllëre boo dee dund dinaa ko sàmm boo génnee foo ko doon sàmm fukk dama ko def téeméer man sëñ Béthio laay mooy sama kóllëre ginnaaw lay féete kóllëre ko laay sàmm kon bu la déggee baax moom waa kër Cheikh Béthio ñu am jafe-jafe waaye du moom xalif général di murid ñu am jafe-jafe le problème bopp ñoom seen biir ñoo am jafe léegi nan nga gisee déclaration nga xam ne sëriñ bi defoon na ko niki daaw ba waxoon ci sax ni tere na ko mu bañ ñaari yoon ñëw naag moom mu wéete moom waxal ko ndax mën nga ñëw indi ay leeral que ni soxna Aïda Diallo am na ak sëriñ bi ay waxtaan yoo xamante ne nii seqoon na kaa moom Porokhane comme ni ko nit ñi di déroulé ba ni dafa demoon di yóbbu ay xar ci tabaski sax sëñ bi daal di koy bañ a jël daal di koy tëju mujj ko gis. yooyu yëpp ay wax la sëñ Mountakha yow mi boole mu wàll sëñ Mountakha boddiwut kenn bëggawut kenn man mi ak yow mi ak gën a cate ci yoon moo ñëpp a yem ci yow ñi ci mbedd bi nag li ñuy wax moom lañu koo xamul dafa am yoo xam ne ay soxna ab taalibe Sëñ Tuubaa taalibe Sëñ Tuubaa dong la tey doxinu taalibe Sëñ Tuubaa lay dox nit ñi nag mënoo ku wax nga tontu ba wax ci tàmbali léegi loo dégg gun mu wax soxna ay loo dégg gun mu wax gu dara mais est-ce que loolu sax gënul nag sëñ bi mu génn wax na dara de waaw tax man leen da ngeen di seet li muy wax ñu bu mbir xew da ngeen di rencontré ko wala ngeen laaj ñu ko xam mais ñu ëpp ci ñuy laaj dañuy laaj ko xam wala ko xam ka ñuy laaj soxna Aïda wax na li mu wax bi déclaré bu njëkk bii génne bii mooy bu sëñ Modou Lo Ngabou def waaw li mu wax dafa def déclaré na pat laa wax de pat da ngeen nuur ci xasaayid yi wakaanaa xan bu leen ko fàtte deen ko jàng loolu wax la waaw est-ce que du loolu mooy jur coole nag comme bu fekkee mi ngi joxe ndigal ak mi ngi terewaate te moom dañ ne ko bul kenn bul jiite benn mbooloo ko wax ah sëriñ bi kay wala li ma wax déedéet sëñ bi wax ko loolu yow yaa dégg bu sëñ bi nag bul jiite benn mbooloo maam bu kenn jébbalu ci moom quoi bu kenn nekk ak taalibe moom xam nga sëñ bi affaire njëbbal yow ci kanam njëbbal ak gis nga njëbbal kenn du ko defal kenn yaay seet kala doy nga def ko xaritoo
ak déggoo koy def ak bokk koy jikko ña fa dem soxna Ayda mu problème wóowut kenn kilifaam moo fa ay nit boole ko ñoo ñaa ko taw fi la ñun ñi sax ñuy def di wër ñi réew mi di wuti doo nga xaalis moom def ko daa toog këram rek est-ce que moom li mu nekk jigéen moo tax coow li gën a bari ndax ci lislaam xamuñ jigéen bu jiite ay mbooloo kuy du moom moom mbooloo loolu moom duma ci dugg ay détails la d'accord réew mi xam nga ko xam naa ko li ñuy dox dëgg la xanaa kay li amul solo mooy li sëriñ bi waxoon tëgg fecc ba mu ko teree boobu la ko ba bañ waxee ne day am ñu jëbal yi muy tudd la am ti foofu dëgg la xeex nag bu amee kenn ko naan nooy gañe doon ngay bëgg waaye bu ci ñëpp génnoon man wóor na ma suñ becco yàlla dimbal la ko dimbal loo xam ne njabootam yar na leen yar boo xam ne bu ci ñëpp génnoon bàyyi la ñoom ñoom daañu dégg ñi ci dugg rek ñuy foofu dugg dëgg nan nga gisee sëñ Modou Lo Ngaabu ak déclaration bi mu ci def ba tere ko sax ni bu mu dugg Ngaabu di fa màggale ndax comme sëñ bi tere na ko mu bañ kon moom bu mu ñëw dugg Ngaabu ba di fa màggale rax ci doole wax ni sax sëriñ si nga xam dañ leen jox nag yi ñoom wuñu ko jël ndaxte ñoom lii la Sëñ Tuubaa defal moo ëpp nag yi xëy na nit ñi ñoo di ko sëñ Modou Lo waxul bu mu dugg Ngaabu moom moom sëñ Muntaxa daal dañoo bokk yàq sëñ Muntaxa lim tere ñëpp la ko tere fo ak mbooloo muy caxaan te Covid bii ñu ne dañuy dajale mbooloo mu dajee dañuy bañ ko def ay base di dajale mbooloo yoo nañu respecté na norme geste barrière yi na nit ñi sorente tey ñu takk ay masque tey raxasu saabu te mbooloo yi bañ di dajee loolee sëñ Modou Lo wax moom la sëñ Muntaxa moom la président Macky Sall wax kër ñun gii def nañ ay réunion fii ci sous-préfecture yéen da ngeen ko dul fekke mais ñun loolu lañ fa tenir kër yéen doo gis ñu dajale fi mbooloo doo gis kenn baas fii kër sëñ Touba gee dañ fa daa def baasu bi nangami million est-ce que gis nga rek ñu def ko buñ ko fa def loolu lim dajeel la moo tax waaye ni ko nit ñi waxee sax ñu ngi ci tooñ sëñ Modou Lo sëñ Modou Lo waxee wu ko noonu de moom dafa bëgg ñëpp sàmmonte norme yi geste barrière ñu def ca trop ba maanaam màggal gi ci bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin parce que mbas may tax waaye tën diiruñ soxna Ayda rek ne ko doo màggale Ngaabu kër ga moo ko moom dëgg la te ci turam la ne moo ko moom màggal nag mënta weesu jàng alxuraan jàng xasaay berne loolu mooy màgg loolu kenn tëriwu ko kenn te soxna Ayda man dégg naa mu yónni ab taalibe mu def déclaration li ma dégg te boo duggee ci dëngu gis li sëñ Muntaxa digle moom laay déglu lu sëñ Muntaxa digle moom laay déglu lu mu digle ma def ko lu mu tere ma ba ko ci loolu laa dëgg la léegi nan nga gisee tamit li sëñ Modou Lo Ngaabu wax ci wàllum nag yeeg yooyu ak sëriñ si am na sëriñ yoo xam ne sax ban fa yóbboon nag moom seen kii dañ leen rejeté moom nanguñu koo jël sëriñ bana la am na ay vidéo yu bari yu circulé ci internet bi yoo xam ne si ne ay camion ñoo àgg ñu daal di leen dëppaat ba kër ga gan la duñ ci mën a nekk tudd tam ndax kon doy kon nañ jàll ci leneen sëñ Modou am na droit wax li mu wax moom foofu la xalaatam kon diggam ak soxna si day wax yow ban gis-gis nga am ci loolu mu wax kon loolu daal alhamdulilah rabbil alamin ñi koy jël dañ koo soxla xëy na moom du ko soxla wu diggante sëñ kenn ku nekk sa diggante sëñ Tuubaa yaa koy sàmm yaa koy sàmm nga bopp ndax même boo bu ñu la bëggoon sëñ Tuubaa seexal la wala nañu bëggal la cër te liggéeyoo ko doo ko am sëñ Tuubaa ku ko tooñ moom loolu jërul wax fa tooñ nga sëñ bi moom mën na kanam mën na ginnaaw man contre ma ci li wax de daanaka li ma ab soññee doo nga laa ko jàppee ci yoon ab soññee la de loolu day wane dara ji sëñ Tuubaa loolu sëñ Tuubaa rek loolu nañ nekk ren ak déwén màggal nga ren defoon nañ ko daal fekk nañ joon ndax daaw cool li daaw la gën a métti est-ce que soxna si ñuy dal ci kawam daaw ak ren yokkuwul gis nga am na yoo xam ne nit ñi ñoo du dégg wax kilifa yi dañuy wax ñu yokk wax mais li sëriñ Modou wax man ab soññee laa ko jàppee na ko ñëpp jàppee soññee parce que loolu day tax sax soxna si ñu àndal ñoom ci loolu lañ nekkoon day tax ñu gën a mooy tool ndax sëñ Tuubaa moom loo ko xam-xam luñ la ci wax rek bénéfice la ci yow te fi na tey boo demoon Ngaabu boobaag léegi ëpp na fukk nag ña ngay sedd lay nag nit ñaan man li ma woo ëpp na junni nit pour di demante nag yi ay kilifa ay doomi soxna ay ñu baax ñu tekki dara ñu man dara ñoo amee nag te soxla ko te yow bokk ngi ñu doon joxe nag yi man joxewu may nag fii ma dëkk sax man du ma séddale dara waaye bokk naa ci ñi nga xam ne xam naa la fa xew en tant que kilifa diine yow nag yi di nga ci jël wala da ngay continuer na nga daan màggal leen ëpp na ñaar fukki at ba ma dalee jëlal léegi sëñ Béthio at mu jot fukki daal ba léegi yaa ngi ciy jël tamit léegi maa ngi ciy jël
fii mu ne nii ma waxee. jël naa ci jox jël naa indil nañ ma waañ. ndax nit ñi soxla nañ. waaw indil nañ ma waañ yoo xam ne juróom-ñaari nag lañ ma indil ak la muy àndal lépp benn condition dong la ñaari condition dong lañ ma ci tegal. soxna si nee na bu kenn togg ceeb nañ togg yàpp ak pomme de terre kundu. ndax sëñ Tuubaa weesu na togg ay ceeb ci bisu sëñ Tuubaa bi. bis buñ ci àggee bu ñu suba la màggal. benn jëwriñ dina ñëw fañ moo ko yóbbu ca sañcaane nga xam ne soxla nañ ko muy kër ñang dëgale. soxna jëwriñ dina ñëw taxaw ñu rey ñaari nag. ñu toog ko yàpp ak mburu ak pomme de terre ñu séddale ko ci tali bi sëñ Tuubaa yi ko soxla. ñi ko soxla te ñooñee dañ koo soxla. bu bisu màggal gi dana jëneen jëwriñ dina ñëw taxaw ñu rey ñetti nag ñu sédd bañ dugal ko ci ni bay tàmbale togg mu ne ñoom duñ ci jël dara ñoom dañ koo jox soxna si moom ñu wax da ko joxe sëñ Tuubaa buñu màggale bu suba si doog a ñëwaat moom ñoom duñ ci lekk duñ ci naan ñoom taxaw ko bañ togg ko ñoo koy togg rek buñ ko toggee ñoo ko jox nit ñi. dëgg la xam naa léegi émission bi jeex waaye laaj mujj bi rek ba ñoo tàggatoo sëriñ bi ndax nekk nga à l'aise ci ànd nga ànd ak Aida Diallo ba pare di ko wane te amoo leen loo ci nëbbu. waaw man sëñ bi noonu la sama tax ñëpp xam nañ ma ci. moo tax man aw ma parce que tooyu ma kenn tudd ma kenn. dëgg la kenn ku ne am nga sañ-sañ am nit muy sab xarit. nga dem ànd ak moom. dëgg la dëgg la. laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa yàlla tegul benn bakkan lu moom. li baaxul nag moom mooy weexu ñuuloo man. lu ma dugg naa yëpp xeexu ma ak kenn xuloo ma ak kenn gis naa ko sama xarit la sama wëllëre la bu nekkee ci jàmm ñaan bu nekkee ci problème ñaan dëgg la li sëñ Tuubaa digle moom man ci laa nekk saa yu ci nekkutoon bu ma waroon ne ay soxlaa bi néew ci loolu parce que sëñ Tuubaa doo ma teg sama tànk mbaa dama cay wax ak moom su ko bëriwul ma baax te man wóor na ma gis mu nekk ci loolu. dëgg la yàlla ñaan daal yàlla na ko yàlla sàmm. yàlla na ko yàlla taxaw. yàlla na ko yàlla aar. ku ciy wax daal li may dénk nii ku ciy wax na nga xam loo wax. ndax nag kenn ku ne jàpp na taalibe gi nga am ak gi nga bëgg sëñ Tuubaa kenn kuy defal dara sa bopp sa digg sëñ Tuubaa kenn ku ne la nga am sëñ Tuubaa yaa ko dégg. man faxala maasaa laqiya maasaa ku jël lu la soob da jël lu la soob. kenn ku ne sa diggal sëñ Tuubaa nag sa pas-pas rek. maa ngi ci ñeenti junni nag nga mën ni dellu ci dëkk li mu wax ñu leen di yóbbu ñoo ne buñ ko bëggee jox leen buñ bëgg du leen ko représenté. ndax mën nga ñu wax fan la soxna si bëggee màggalee ren. ngaa bu lay màggale. ngaa bu lay màggalee. tàmbali na bu yàgg pour leen fukki fan. est-ce que maa nga taalibe yaa ngi fa di liggéey. di séddale nag yi nit ñi soxla ko ñu leen koy jox. kilifa yu bari di ci laaj ñu wax nañ parce que ku joxe ngir sëñ Tuubaa. kenn ku mën a fay ak ginaar si ñun ñëw xam nga kan mooy fay. nag yi sëñ Tuubaa koy fay de. dëgg la ku jàpp ne yaa koy fay da ngay nax sa bopp. ak ginaar ñun ñii ñu wax dañ ñoo jox suñ bopp. kuñ ci jox ginaar mënoo ko fay ëllëg sëñ Tuubaa fay. macha allah. yéen ay joxe ñooy nangu sëñ Tuubaa fay. jërëjëf jërëjëf kon ma bàyyi nga tàggatoo ak taalibe yi ak ñi nga xam ñooy seetaan Kër Niang TV. waaw di ñaan bokki taalibe yi. wax ji daal ku ci dara naqari maa ngi baalu ak ñëpp tey baal ñëpp nit ñi nag kenn ku ne la sa xalaat rek nga wax man sama xalaat laay wax. ak fi ma nekk. di la sant bu baax sëñ man maa ngi sant bu baax ñaanal suñ baara ñoom yàgg fi loolu tëgg. allahumma ak njaboot suñu fàjjama gépp. allahumma amiin. muy góor jigéen mag ndaw. jërëjëf ci seen ànd. seen booloo seen déggal sëriñ bi. parce que sëriñ bi man mii la dénk kàddu. dama bëgg ni ñëpp ñaanoo yàlla moo ci def lu naqari sëñ Tuubaa. yàlla moo ci def lu naqari sëñ baara. yàlla moo ci lu naqari. jëloon suñu fàjjama. incha allah baal naa ñëpp ak ñëpp baal naa. di ñaanal sa waajur bu baax waaye. alaaji maam Samba Seck. amiin amiin. sama xarit benn bakkan. ndeysaan boo gisee bi nga dikkee ñaan man. ñu émission bi. man nangu ko. heure bii daaw maa ngi ko fekk dara ci Seck. ndeysaan maa ko daa ñëw. bu baax ku baax ku gore. ku lëggéeyal sëñ Tuubaa. wallaahi ndeysaan jërëjëf. addunaam jëpp ci sëñ Tuubaa la ko jeexal. ndeysaan waaye nag. da suñu bilaat waxoon alañ bu baax ak Kébé. yàlla bañ ko jullee ba noppi. suñu bilaat def na daangañ ba digg téem ko. bañ ko yowee yëkkati mu ne ko saa baaraam bi joxuñu. dafa laaj Babacar Kébé. jógal fekk Sëriñ Tuubaa bi nga doon liggéey mu jox la sa bañ.
loolu nag alañ man sam sa da jàboo macha allah jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay gërëm baax di la sant wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi nga ci am bi mu génnee àdduna wax dëgg yàlla taxawaay bi nga ci am ci kër ñang waaye tamit dawal sa oto ñëw ba Koungheul tamit jaale si ak yu baax ya nga fa def yëpp ak kër ñang tamit ak yëg gi nga yëg di woote téléphone wax dëgg yàlla keroog bu ma woowee bi lépp jàlle nga woowaat ma man keroog dama gën a am mbégte kontaante waaye tamit rawatina jamono ji ni mu jafee surtout li nga wax sànq ci soxna si ñu demande la interview bi nga nangul ñu ko tamit ci lu amul benn jafe-jafe loolu tamit dañuy gën a am mbégte rek ak kóolute gi nga xamante ni mooy am nga ko ci ñun tamit ñu la ci gën a gërëm di la gën a sant bu baax a baax ndax tey yombul ngay wax ci sujet bu mel nii te da li nga wax leer na da nga ne doo ci waxati waaye may nga ñu ko ñun nangul ñu ko loolu nag ñu ngi ci am mbégte bu baax di la ci gërëm bu baax wax dëgg yàlla loolu rek lan la ci mën a defal fi mu toll nii jërëjëf jërëjëf ña sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow yaa raw ci sowu bi yow yaa raw ci réew yamin yaa raw ca ganaar yaay njiit ci penku bi yow yaay njiit ci sowu bi yow yaay njiit ci réew yamin yaay njiit ca ganaar yaa gën ci penku bi yow yaa gën ci sowu bi yow yaa gën ci réew yamin yaa gën ca ganaar yaa man ci penku bi yow yaa man ci sowu bi yow yaa man ci réew yamin sëriñ bi yaa man ca ganaar yaa moom ci penku bi yow yaa moom ci sowu bi yow yaa moom ci réew yamin yaa moom ca ganaar